kon aaya bi nga xam ne moom lañ mujjoon a jàng moo di yéen doomu aadama yi ci suuf lañu leen bind te itam ci suuf lañu leen di delloo te itam ci suuf lañu leen di génne jiwaat ëllëg ci suuf lañu leen bind nag dañoo fàttali suñu maam Adama alayhi salaam mi nga xam ne yàlla nga ko bindoon ci ban sol koru mu doon bindeef ba léegi itam mu dinu fàttali ne li yàlla lay bindee doomu aadama ba léegi ci suuf lay jógee ndax li ñuy bindee doomu aadama ngi koy defaree ci li muy lekk te li muy lekk lépp ci suuf lay jógee mbaa bu jóge wut ci suuf it cëlam jóge ci suuf lay dundee noonu nga xamee ne noonu la yàlla bindee doomu aadama ci suuf di ko delloo ci suuf te di ko génnewaat ci suuf ëllëg su doomu aadama ameem xel dina xalaat ne man ka duma tus ndax bi ma ñëwagul fii ci kaw suuf laa woon ci biir suuf bi ma ñëwee fii ci kaw suuf itam bu ma jugaatee ci kaw suuf laay doonaat ci biir suuf ku cosaanoo ci suuf nekk ci kaw suuf di dunde suuf te boo dee suuf dunde la suufe rekk moo la war waaye kowe waru la kuñ bind ci suuf ngay dox ci kaw suuf di dunde suuf te boo deewee mujj ci biir suuf dunde la suufe rekk moo la war waaye yëkkatiku waru la kuñ bind ci suuf ngay dox ci kaw suuf di dunde luy jóge ci suuf te boo deewee ñu delloo la ci biir suuf suul la suuf dunde la suufee la war waaye kowe waru la yàlla wi ne wala xad araynaa won nanu firawna nag ayatina suñu kiimaan yi yëpp kulaha yëpp fa kaddaba te mu fen lool lépp lu ko Muusa won ci kiimaan ne ko lii nga may defal lépp ak njabar la waa baate mu bañ a wéetal sunu boroom foofu li fi laqatu mooy Firawna ci boppam lu dul rëy ak ñàkk xam boppam dalu ko rëy ga mu rëy ak ñàkk xam boppam ñàkk xam ne ci suuf lañ ko bind mu nekk ci kaw suuf di dunde suuf te bu deewee ñu sul ko ci biir suuf dunde ko te bis boo xamee ne ñu ngi koy dëkkal ëllëg ci suuf lay génne ñàkk xam loolu moo ko jural wéy ba tax mu ne du topp Musaa bañ waaye dafa yëmur sax ci lankal Musaa ak topp ko aku gëm ko waaye da caa boole nag di danga santek moom qaala Firawna ne Musaa ajitanaa ndax danga noo dikkal li tuxrijanaa ngir nga génnenu min ardina ci suuf sunu bisirika ci sa njabar gi wala ci njabar sa yaa Musaa yow Musaa Firawna ne ko Musaa ndax danga noo dikkal fekku ni ci sunu suuf nga bëggunoo génne ci sunu suuf ndax sa njabar gi yow Musaa bul yaakaar ne dana yombe noonu de fala natiyannaka giñ naa ne danañ la dikkee bisirin ci njibar mislihi gu mel ni gii nga nu indil kon fajal defal baynana sun diggante sunu wa baynaka ak diggante sa mawidan ab dig boo xam ne dañ koy jàpp laa nuxlifu oo dig booba duñ ko war nax nu nun wala anta du caagee nag yawit nga war ko makaanan dañ koy def ci béréb boo xam ne siwan bu yemoo ñépp la dañ koy def place boo xam ne
buñ fa wootee ñëpp ca yem ku jógee sa dëkk di fa dem distance yi dañuy yem duñ ko def mu jege ñi sori ñee waaye dañ ko def ci déngré makaanan place boo xam ne si wan dafa déngré wu mooy dafa yem ci diggante yi kenn ku ci nekk boo fa day ñëw di soriwaay bi ngay dox sa morom ju nekkit bu fay ñëw moom lay dox te loolu moo di ab déngré xaala wax Muusa ki wax ne leen maw'idukum abda al siin ak man yawmu siinati mooy bisub solu ba te bisub solu ba mooy bisub ayit bi nga xam ne kenn ku nekk dang cay sol lu taaru waan yuhshara naasu te ñu pangeef nit ñi duhan ci yoor fatawalla te dëdduna moom firawna fa jamaa mu dajale kaydahu ñuñ pexeem muy jabar ya summa ataa mu dikk nag ca dëël ba mooy ca yawmu siinati ci makaanan suwan ba nga xamee ne ñoom ñëpp daje nañu xaala wax leen la ñeel leen kan moo leen wax Muusa lan la leen Muusa wax da leen ne waylakum musiba siin mooy di ngeen am musiba laa taftaru bu leen duur alallahi ci kaw yàlla kasiban ay neen ay fen fa yas'atakum su ngeen ko defee kon mu faagaagal leen bi asaabin ci ak mbugal bu leen sos ay duur ak fen di ko teg ci kaw sunu boroom su ngeen ko defee dina leen faagaagal yas'atakum mooy mu faagaagal leen bi asaabin ci mbugal waxad xaabata xerset naa kokku maniftara koo xam ne danga duural yàlla aw ay neen gaa yi daa di wéet fële daa di déeyoo ci seen mbir seen diggante ak Muusa fatanaasa u ñu xëccoo nag amra seen mbir bayna ci seen diggante ñoom jabar ña ca Muusa lay warooga mooy ñii dañoo wax ne xam ngeen ne Muusa mii lii mu indi dum jabar lii kéemaan ak yàlla ñii ne déedéet yow da ngay yàq waaye Muusa mii ak njabar dong la indi te moom kenn la te ñun mbooloo lañu bu nu ko defandooyee ci kanamam dana tal leneen lu dul dinu not ci ak njibar ndax ak njibar dong la indi te bëkk démb la nekkoon fii ñu yar ko mu judd fii ci Firawna loolu nag moom yàgg na nit moom saa yu ko yàlla joxee xam-xamab diine wala lu demee noonu ña ko mag ca bokk yi dañ ko naan kañ nga fi ba bëggunoo waar kañ nga fi ba xam lii kañ nga fi ba xam laa loolu moom yàllaa ko dogal ci doomu aadama te ba ñuy wal buuf te loola mooy continuer loolee ca la gaa yi dëggoon ne Muusa mi nekkoon ab jirim ñu yar ko fii ci kër Firawna mu dikk dem dir ki ding jabar gu mu jàng fekk nunu dàq ko jabar fuuf yéen naan lii ci yàlla la jóge déedéet lii ak njabar la nan ko not fatanaasa ñu xëccoo amra seen mbir bayna ci seen diggante ca Muusa ñii ne yàlla ko yónni ñii ne ab jibar la wa asarru te ñu yelu an najwa ndéey la ñu yelu nag mooy dañoo dem ba fële wéetoo daldi ne li wérte wóor nag nan leen ko digi fii nun dong bu nu Muusa notee dañuy jébbulu de ndax xam ne dug neen ñi ne waaw bu nu Muusa notee nu jébbulu te xam ne dug neen ñii dañ koo wax ngir xam ne Muusa dina leen not te nar nañoo jébbulu ñii dañ koo wax ngir yaakaaroon ne Muusa mënu leen a not te kon kenn du jébbulu waaye dañoo wéetoo fee nag wax ko ñoom dong te Firawna déggu ko keneen déggu ko xaaloo ñu ne ñan ñoo wax jabar ya déedéet xaaloo ñu ne jooju Firawna ak mbooloo ma ñoo ko wax ba ñu wéetoo fële di déeyoo la Firawna wax ak mbooloo ma ne leen gis ngeen ñaar ñii di Muusa ak Aaruna dunu leen lu dul ay ñaari jibar dong lañu li ñu bëgg nag mooy ñu génne leen ñoom ñaar ci seen suuf ci ak njabar dong ba noppi nag
daal di dem ak seen yoon wu jub wi. xam nga bu dee mën a campagne xaalu Firawna ak nit ña wax ñañ lañ waxal jibarkat ya lu ñu wax jibarkat ya bañ groupe di diwo dañ leen ne inna hasaani naka ñaar ñii la saa iraani ñaari jabar lañu yuridaani dañoo bëgg dañoo namm dañoo nar an yuxrijaakum ñu génne leen min ardikum ci seen suuf te dañ leen te génnewuñu leen dara lu may bisiiri ima ci seen jibar gi ñoom ñaar wayas abaa ñu deme ñoom ñaar bi tariqatikum ci seen yoon wi almusla wa di gën wa di jub. kon fa ajmi'u dajale leen kaydakum seen pexe mi suma itu ngeen dikkandoo safan dem def benn sàppe ndax moo gën a raglu bu leen fi ñëw di kenn ku nekk di wan say pasin Muusa di la wan ay pasinam ndegam yéen dajale nañ leen ngeen di lim boo xam ne ëpp ngeen junni lenn lu nekk ci sa man kenn ku nekk na ko defandoo nan koy defandoo genn ak njabar bu ko defee mu tiital Muusa ba du tal sax a wane gosam. loolu mooy faaj mi oo dajale leen kaydakum seen pexe mi suma itu ngeen dikk sa fan def benn sàppe moo gën a raglu. ba loola amee nag Firawna daal di ne waxad afla al yawma nag man ista'la tey moom ku kawe yaay texe ku féete kaw yaay texe tey. xaalu jibar ya wax Muusa ne ko yaa Muusa yow Muusa imma benn an tulxiya nga sànni ci njëkk say wonnu sa njibar wa imma wala kon nun an nakoona nu nekk awala man alxaa ñay njëkk a sànni. xaala wax Muusa bal li fi nekk kay ilxu sànni leen li ngeen di sànni fa isa amtul lu ñu fekk xibaalu seen buum ya ñu yoroon waaye si ak seen yet ya ñu yoroon yu xayyalu dee si jeneeral ilayhi jëm ci Muusa min siri im ci tukke ci seen jabar ga anna anaka ñoom yet ya ak buum ya tas ña ngay balawi di dox. mu mel ni ci bëti Muusa gaa yi dañoo soppar ci yet yi ak buum yi ñu di jaan yuy dox. fa aw jasate yëg fii nafsi ci boppam xiifatan ak ragal moom Muusa waaye ragalul la gaaña def waaye lim ragal mooy su sànnee yetam wi doon jaan ak lu mu rëy rëy itam dana lënt ci diggante yi nga xam ne ñooy seetaan ndax dañ naan yow sa jaan daa rëy seeni jaan tuut dong kat waaye jaan nga indi jaan rek kon yóbbuloo leen dara te loolu mën naa lënt ci ñoom loola la Muusa ragal waaye ragalul la nga xam ne moom la ñu def ci ak njibar ragalul ku ko not ragalul itamit Firawna waaye daa ragal am lënt am ci nit ñi ndax la ñuy def daa niroo doonte ëppante na. waaye boo ko yàlla ne indi laa yaxaafu la dayal mursaluuna fa la gëj a ragale ci lenn lu dul yàlla suñu boroom waaye daa ragaloon mu lënt ci digganteem ak ñoom ca ñi nga xam ne ñooy seetaan ba duñu mën a xàmmee ak kiimaan ak njabar. xul naa nu ne ko yàllaay wax nu ne ko laa taxaf bu ragalam lënt ci ñoom innaka yow anta yow al a'la yaay kii nar a kawe. xam nga Firawna dane xad afla al yawma man ista'la yàlla ne ko laa taxaf innaka anta al a'la yow yaay kii kawe tey ak ëllëg. wa alxi nga sànni nag maa fi yaminika li ci ndijoor sa talxafu mu wan maa sana oo la ñu jëf lépp ci ak njabar. inna maa sana oo ndax la ñu jëf lépp kat kaydu saa'irin pexem njabar la wala yëf li u te du texe mukku te du sotti mukku asaa'iru pexem njabar ay su ata ak fu mu ko mën a dikke du tax mu mën a am la mu bëgg moom jibarkat ba. ba Muusa sànnee mu doon jaan wan mboolem lañ defoon lépp ñoom jibar ya dellu ci loxol Muusa doonaat aw yet. ba loola amee nag gaa yi def seen ab digge ndax dañoo wéetoon
déeyoo wax ne bu nu Musaa notee nu topp ko fawlu xiye saaratu jibar ya daal di rot si jëdan si juutal seen boroom xaaloo ñu ne aman naa gëm nañ bi rabbi Aarona wa Musaa gëm nañu yàlla yi Aarona mi ak Musaa jooja wax jeex Firawna nag jëlaat parole daal di ne leen a amantum ndax gëm ngeen la oo ñeel ko qabla an aazana njëkk ma digal lakum ñeel leen lu tax ngeen di ko gëm seen tàgguwu leen ma ba ma digal leen ne gëm leen ngeen door a gëm innahu naka moom Musaa la kabirukum giñ naa ne mooy seen ponkal mu mag mi nga xam ne allazi mi nga xam ne allamakum moo leen jàngal asira ak jabar gi mu leen jàngal nag moo tax mu dese ci lum leen mën a note ndax ku la jàngal bëri dana denc galgal bu mu la mën a daane bis bu ngeen dajee ci lamb ja kon Musaa mii mooy jibar bu mag bi leen jàngal ak njibar ngeen kompaloo bëgg daaneel sama nguur waaye nag doo demee noonu not gi mu leen notit li muy tegtale mooy ba mu leen di jàngal ak njabar dese na lu mu leen ca mën a note ndax moo leen mooy seenu mag fala uxatti an na giñ naa ne danañu daggate ay diyakum seeni loxo wa arjulakum ak seeni tànk min xilaafin ci jaawala ci wuutale ku ma jàpp dinaa daggate loxoom te jot daggate tànkab càmmoñ ma jaawale ko wala usallibannakum te dinaa leen salab dinaa leen daaj wékk leen fii jusu in naxli ci datti tàndarma yi wala taalamun na te da ngeen xam ayuna kan ci ñun ñaar maag buurab Muusaa bi muy wooteel ashaddu maa gën a moo ci gën a tarle asaaban mbugal wa ab xaate ak mbugalam moo des te du fi jóge xaaloo ñu ne ko ñan ñoo ko wax jabar ya ñoo ko wax xaaloo ñu ne ko lan nu siraka du nu tànn la alaamaa ci kaw li nga xam ne jaa anaa dikke nañu minal bayinaati ci ay leeral lii nu Muusaa indi mu di leeral daal duñ la tànn wacc ko waaye moom la ñuy tànn wacc la jaa anaa li mu ñu dikke minal bayinaati ci ay leeral walla di ak ci kaw ka nga xam ne fataranaa moonu bind te mooy yàlla kiimaan ak Muusaa gi duñ la ko jënde duñ ko def te itam duñu la teg ci suñ borom mi nga xam ne moom moonu bind walla si wala ñu dala teg ci ki nga xam ne fataranaa bind nanu waay faqdi ma anta qaadin atel loo mën a atel lu la soob looy def ko faqdi na nga def ma anta qaadin lépp looy atte mbaa nga di ko dogal ko looy def ci ñun def ko ci ñun idama taqdi asihi alxayaatu dunya yow atte woo tus lu dul ni dundug addina gi dong ngay atte te àllaaxira doo fa am tus lu may safara inna naka nun aman naa gëm nañu bi rabbinaa ci suñ boroom li yaxfira lanaa ngir nanu jéggal xataaya naa suñuy ñaawteef wa ma akrahtana alayhi ak la nga ñu forcé woon mina siiri ci jàngum njabar ndax Firawna mboolem jibar yim doon woo daf leen a forcé woon jàngaloo ji leen ak njabar denc leen ngir bis bu bëggee danga sante ak ñeneen mu indi leen ne leen loolu laa leen doon doyee danoo bëgg yàlla jéggal nu suñuy bàkkaar jéggal nu forcé gi nga nu forcé woon ci ak njabar wallaahu yàlla xayrun moo la gën fuuf waa ba xaate moo fi des te yow da nga fi jóg inna óoli wér te wóor mooy man yaati ku dikke rabbu u boroomam mujriman di ab tooñkat di ab bokkaalekat fa innahu naka moom kooka la dana sax ñeel ko jahannama safaraw jahannama laa yamuutu du dee fii a ca biir jahannama noppalu wala yaati du ca dund gu ànd ak njariñ ak ab nooflaay waaye nag wa man yaati ku dikke yàlla mu'minan di aji gëm ko xat amila te fekk jëf na asaali aati jëf ju baax ndax gëm te jëfoo du tax a fayeku fa ulaayka ñooñee gëm te jëf lu baax te ba lu bon te yàlla tax ba dee fekk leen ca te jëguñu ca fa ulaayka ñooñee lawum dana leen ñeel a darajaatu ay daraja al ulaaya di aji koy fa ajjana darajaatul ulaaya mooy yan mooy jannaatu adanin ajjanay saxuwaay tajri joo xam ne dina daw min tarti a tukkee ci ron adan al anaaru dexi ajjana ya xaalidina ñu way sax fii a ca biir adan zalika loolu jazaa'u man tasakka moo di payok ka nga xam ne sellal na bakkaram ngir boroomam sellal na bakkanam ci ay bakkaar loolu moo juróom-ñaar fukk ak juróom fi la ñuy yem buñ del ci dala ci wala xat awxaynaa ilaa Muusaa
léegi nag ñu ñëw ci tafsirul maani te daanañ ko def di ko def ngir leeral lu bokk ci li nga xam ne moom lañ doon jàng. boo gisee aaya ya jiitu woon yàlla waxoon ne yàlla di ci wax ne qaala rabbuna allati ata kulla shay'in xalqahu summa hada qaala fama baalu qurunil ula qaala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadillu rabbi wala yansa. foofu boo gisee Firawna di fi daggee ak Muusa ak ni ñuy waxante ñoom ñaar ak la mu njëkk a waxante moo di wasalaamu ala man ittaba al huda na leen wóor ne képp ku nekkut ci njub doo am jàmmi àddina te doo am jàmmi alaxira. na leen wér ne képp ku nekkul ci ak njub doo am jàmmi àddina doo am jàmmi alaxira. na leen wóor ne ku topput ak njub doo am jàmmi àddina te doo ko jàpp doo ko am fa alaxira. loolu mooy wasalaamun ala man ittaba al huda. loolu lu war a leer ñëpp la. képp ku nekk fii ci àddina te nekkoo fi ci njub doo am jàmm fii ci àddina doo am jàmm ci alaxira. ñu wéy la ca topp tam moo di booy moomale sa bopp nanga ko moomale sa boroom te bul ko moomale sa moroom, ndax sa boroom mooy ki la bind ba nga ne coppoy bind sa moroom ba mu ne coppoy ngeen dem ba am xel nga ne utilisé woo sa xel sa morom utilisé xelam fexe ba moom la nga jël sa bopp jox ko sa morom te bàyyi ca xañ ko sa borom. képp koo xam ne kii sa borom bind na la nga jël sa jëmm ji jox ko sa morom mu ñu bind ni yow bàyyi sa borom, bis boo dajeeg sa borom ma leen bindoon yéen ñaar di nga rëcc loo doon joxe sa bopp sa morom te bàyyi sa borom. loolu yaa ngi koy xamee ci qaala rabbuna alladi a'ta kulla shay'in xalqahu summa hada. yàlla mooy ki nga xam ne moo ma bind moo la bind moo bind lépp lu ñu bind jox ko aw mbindam aku meloom. yàlla mi la def nit moo def golo muy golo, moo def fas muy fas, moo def mbaam muy mbaam, moo def nag muy nag. nit ku nekk war naa xam loolu. yàlla ci boppam moo la xamal ni ngay def ba am sa wërsëg, moo xamal sa morom ni muy def ba am wërsëgam. nit ku nekk war naa xam loolu. la ca topp itam nit ku nekk war naa xam ne la ñu njëkk ñu jëfoon ak ñi li mujj ñu jëf lépp buñ ko boolee dajale yàlla def na ko ci benn téere boo xam ne du fa faddu du ko riir te yàlla du ko fàttee. nit ku nekk it war naa xamal boppam ne la fi ña fi woon ñoo fi defoon la fi woon te lañ fi defoon ñoom lañ koy fay ëllëg. yow mi fi nekk tey yaa fi def li fi nekk tey te lii nga fi def tey boo fi jógee moom la ñuy fay la ëllëg. waaye yàlla amul mbaax gu toll ni fab jëfi ña fi nekkoon di ko fay ñooñ tey wala mu jël jëfi ñooñ tey di ko fay ñooñ démb. tilka ummatun xat xalat laa ma kasabat wala ku ma kasabtum te wala tusaluna ma kaanu yamaluun. seen maam ya fi nekkoon seen jëf yu baaxee ñoo koy fayaku, yéen ñii fi nekkit seeni jëf ngeen di fayaku. waaye kenn du atte kenn du jël suñu jëfi maam yi di ko atte ci ñun keroog yomal xiyaam. waaye kenn ku nekk boo dikkee dañ lay gàll sa jëf nga gàdd ko ni sàmm bu gàdd mbotee ca àll ba jëm ca kër ga. kenn ku ne la nga jëfoon moom ngay indi. kenn ku nekk dañuy bind sa téereb jëf wékk ko ci sa baat jox la. loolu nit ku nekk itam war nga ko xam. nit ku nekk war ngaa xam ne lépp loo jëf ci lu baax mbaa lu bon yàlla xam na ko te bind na ko ci téere boo xam ne téere ba du ko réer te du ko fàtte moom ba mukk. nit ku nekk itam war naa xam ne yàlla mooy ki nga xam ne moo nu bind, yàlla mooy ki nga xam ne
moo nu defal suuf mu di ab lal ñu di ci dox te duñ pëtëx te du rëmbëx rëmbëxi yàlla mooy ki nga xam ne moo sàkkal suuf ay yooni xàmmeekaay yoo mën a jaar bay dem ci ay dëkk yàlla mooy ki nga xam ne moo wàccam ndox ci asamaan yàlla mooy ki nga xam ne mooy génne gàncax ci biir suuf te moo koy def ay gàncax yu waroo nit ki mën na laa gondi ba nga jox ko sa bopp waaye lim lay gondee dana moytu yii nit ki lu mu la gondi du la wax ne maay wàcc asamaan ab taw ndax kon danga ko naan ñetti weeri nawet doyul deenu defal ñetti weer nawet ñetti weer noor ñetti weer nawet ñetti weer noor bu ko defee bay ñetti weer noppalu ñetti weer bay ñetti weer noppalu ñetti weer kon loolu danañ am lu du jeex moo tax nit ki mën na laa gondee leneen ba mu mooy maay wàcc asamaan ci am ndox nit du la ko mas a wax mukk nit mën na laa gondee leneen ba mu mooy maa la bind du la ko wax ba mukk nit mën na laa gondee leneen ba mu mooy maay saxal gàncax ci kaw suuf nit du la ko wax ba mukk nit bu la bëggee ilifit dana teg di jëfe yàlla ndax bu ko tuddoo yee nga ne ko won ma ko léegi te kon fen wa day daal di tees ba léegi loolu yàlla def nag muy bind mbindeef yi jox leen seeni melo jox leen seeni wërsëg yi ñuy dunde bind asamaan ak suuf sàkkal suufi yoon wàcce ci kaw asamaanam ndox saxal gàncax def ko ay façon yi bokkuti melo bokkuti cafka bokkuti njariñ lii ñu di ko dunde ñun nit ñi lii suñ jur gi di ko dunde loolu lépp kët dana nekk ak kéemaan ak waar waaye ci ku nekk nit waaye ab dof loolu mënu koo waar nit mooy xamal boppam ne ki ma bind jox ma bët jox ma nopp jox may tànk jox ma xel may xelaat ba noppi wëlbatiku yónni bi yónent wàcc alxuraan digal ma tere ma ni mu dégale saa morom tere saa morom bind saa morom bind ma noonu laa war a toppee ndigalam te bañ a topp saa ndigali morom fekk digaluma lu saa borom digle waaye bu la doom aadama digalee lu bokkut ak ndigalal yàlla dafa fekkoon mu bàyyi loola ndigalal yàlla ba noppi nit ki bu xamee ne yàllaa ko bind te moo koy rey te moo koy dekkal te moo koy fay ëllëg jëfam lu ko yàlla sant dina ko def lu mu tere dina ko bàyyi ngir nga moom nit ki nag ni nga moomee sa jaam boo jënd wenn yoon dong la soo bëggee moom nit ki ba loo ko sant mu def ko te du ne te du labbatal da ngay fexe ba la ko yàlla sant mu bañ ko def nit ki su demee ba am fitu la ko yàlla santoon moroomam nitam ñëw tere ko ne ko ba ko mu ne banaali yàlla santaane woon moroomam moom a jekku na ko lu mu ko santati ci àddina dina ko def ndax ku la baloo ndigalal yàlla doo ko moyal ndigal ku xam yàlla xam ne moo la bind bu la sa morom bàyyiloo ndigalal yàlla yow sa morom mooma dootoo ko moyloo ndigal moo tax ku la bëgg a moom ni jaano ci loxo day dox sa digganteeg yàlla ne la yàlla santaane jarul nga di ko def li muy tere jarul nga di ko baax du garaaw maa ko def loolu yaa ngi koy xamee ci wasalaka lakum fi a subulan wa ansala min as-samaa'i maa'an fa axrajna bihi azwaajan min nabatin satta kulu war'aw an'amakum inna fi zalika la ayatin waaye nag li ulil nuha yàlla waxut ak dof yi nit ñi lay waxal yàlla waarut dof yi nit ñi lay waar yàlla bu waxee nit ñi koy dégg waaye dof yi duñ ko dégg bari na koy sol yi daagu nag te bu ñu jàpp di yóbbu kabana ba ko fa te moo gën a te mbax gay ña ca fajukaay ba li ma tàmbalee woon muy yàlla ci suuf la ñuy bind yàlla ci suuf la ñuy delloo yàlla ci suuf la ñuy génne ëllëg loolu ku ko xam di nga wàcc ku ko xam di nga toroxlu ku ko xam di nga suufee ba léegi boo xoolee jibar yi nga xam ne ñoom ñoo doon jabaranteeg Moussa nee na ñooy ne dañ koo bëgg a not ngir buñ ko notee ñu nekk ñi koy la nga xam ne moom la leen Firawna digoon mooy xat afla al yawma man ista'la tey jii képp ku kowe yaa texe nit yi àddina ba léegi ci loolu la ñuy dund waaw nitu àddina ki day ñëw ne la waaw soo ma jàppalee ba ma yéeg loo bëgg di nga ko am daal defal lii daal defal laa xat afla al yawma man ista'la waaye loolu yow ma la yàlla wax waaw kowe tey noos tey suba nag doo ko sédd
bu fekkee ne da nga ne kowe tey texe tey waaw bu subaa nag bu subaa loo fay fekk yàlla waxewut noonu yàlla dafa wax ne xadd aflaa man tasakka xadd aflaa man zakkaaha fii ci àddina ak fële ci àllaaxira ci raw na nag dafa wax ne xadd aflaa al yawma man ista'laa tey ku tiim ñëpp yaa not kon nituk àddina li muy utiliser rek mooy al aghlabiyatu awlaa ku ëpp mbooloo yaa not waaye loolu fii la ci àddina waaye àllaaxira nag ku nekk ci dëgg yaa not moo fa nekk kon lu riir mi rëy rëy ak lu coow li bari bari ak lu pënd bi bari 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 nañu xam ne nekk ci dëgg rek moo wóor nañu xam ne lépp lu nit ci nekk te du dëgg bis bu dëgg dikkee di nga ko réccu kon not ci mbooloo not ci alal not ci bëriwaay not ci pexe tax sa not ci dëgg ak ndigaleel yàlla mooy tax a not ba tey fa awjasa fi nafsi xiifatan Musa laa taqaf innaka antal a'la foofu itam li nga fii dégge mooy nit koo xam ne kii dafa xas a gëm yàlla nekk ci li ko yàlla sant bàyyi lim tere xuux dàqu ko xëbal dàqu ko te it pexe naxu ko nit ku xàmmee gëm yàlla def ndigal yàlla bàyyi lim tere xuux dàqu ko xëbal dàqu ko nax dàqu ko neexal dàqu ko ndax dafa xam ci li mu ne te na war nit ñi ne lu waay doy loolu dul yàlla doyut ku doyloo yàlla doyloo nga ko doy ko doyloo ko dul yàlla kooka yàlla daf koy motti li mu doon raa doy waaye bés bu ko yàlla roccee ci moom doyam ga day doya ni di yow mbaa faf sax mu gën laa doyat yi faaw jate fi nafsi xiifatan Musa itam yàlla jàngal na ci jullit ñi ne leen bu leen ragal mukk bu ngeen nekkee ci dëgg te gëm yéene féete nit ñi ca kaw fa ulqiya saaratu sujadan xaalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa jibarkat yooyu tamit jàngale nañu foofu pasin mooy boo nekkee ci lu dul dëgg ba sa mbokk xamal la ne lii nga nekk du dëgg nga xelaat ba xam ne lii ma nekk du dëgg amal waya fag dëpp ne ko yow yaa nekk ci dëgg waaye man lii ma nekk du dëgg ndax jibarkat ya kat bañ demee ba xam ne ñoom nekkuñ ci dëgg Moussa nekk ci dëgg dañoo yor seeni laaf daane Moussa yaa nekk ci dëgg ay la yéwén waaye tànja déjjërlu ñu nekk ci ay fen a amantum la u qabla an asana lakum innahu la kabirukum alladi allamakum sira foofu itam liñ fi xamle mooy boo gisee dëgg jaratul ngay déglu ndigal da nga koy déglu ci yeneen waaye bu dëgg feeñee ba leer la naññ foofa ndigal amatu faw yoon maa ngi fàttaliku bi ma jógee Gandigaal dem Touba ca yokkab jumaa ja yóbbu daayira pour yokk jumaa ja falaa daje woon ak Serigne Jaw ma dëkkoon boorale la sama mag la ci sama côté maam bu jigéen bi jur sama baay daje woon nañ fa moom it mu ànd ak ab daayiraam bi ñëw moom Serigne Jaw yàlla na ko yàlla yam génn naa dina man tamit ma dem doon yóbbu ak sama wàll ca yokkab jumaa ja ñu dem Touba fekk ñu fa si laat ñu jóge fa dem Touba Belel fa lañ ko fekk keroog day wax naa fa sëriñ bi ne ko danoo bëgg a samp ab julleekaay juma di ca julli fa Gandigaal ku ñuy wax Maam Bara Mbàkke ma nga woon fa xëy na su ma déggee dina ne sax wax na dëgg waaye sëriñ bi dafa ma ne ndigalal yàlla bu xasee jóg amatul tàggoo ndigalal yàlla bu xasee jóg deesu ci laaj leneen ndigal li ñuy laaj ndigal mooy li la lënt mbaa nga xam ne soo ko de mbaa muy loo xam ne xëy na soo ko defee du jaar ca yoon wa waaye nag la yàlla digle mu diw yoon loola boo koy def du laaj ndigal baat boobu maa ngi ko dégg seen blaat ndigalal yàlla bu xasee jóg deesu ci déglu leneen ndigal ndigalal yàlla bu xasee jóg deesu ci déglu leneen ndigal keroog laa xam baat boobu te ba ma demee ci yokkab jumaa ji di yóbbu suñu wàllu daayira laa ko xam kon loolu moo lay xamal ne jibarkat yi ñoom ba ñu gisee dëgg déglootuñu Firawna dañoo continuer ci seen dëgg ga waaye dégloo ñu digaleel Firawna
amantum la u xabla an asana lakum yi tamit ci ngay dégg ne buuri àddina lépp loo yëngal ñu ne la it ka maa la jox récépissé est-ce que tàggu nga ma lu tax ngay def nangam te tàgguwuma ñàkk fayda mënut a wees ba fa yàlla nekkee buuri àddina yi nekkuñu fi woon ba fa lislaam nekkee seeni maam judduwul woon lislaam nekk fi ba ñu juddu fekk ko fi ba ko fi def leneen lu leen doy ba noppi bëgg ne booy def ci seen lislaam dag ñuy tàggu sax gi du tàggu kenn ci leen soxlawu récépissé kenn ndax la Bamba doon wootee ñaanutoon récépissé Muhammad ba muy woote it ñaanutoon récépissé yént yàlla Moussa ba muy woote ñaanutoon récépissé jibari Firawna it ba ñuy gëmee Moussa ñaanu wuñ récépissé ñaanu ñu ndigal waaye nag Firawna moom la mu bëggoon mooy bala ngeen a gëm Moussa di def li mu santaane bàyyi lim te da ngeen di demande ba ma jox leen ndigal kon bokk na ci bokkaale yàlla ak ndof ngay def lu jëm ci diine ne damay tàggu ji di wuti aw këyit bokk na ci ñàkk a dégg sa diine ngay def lu jëm ci yàlla di ko tàgg ji ko gëmul yàlla yow kay bu dee da ngay def ndigalal yàlla te di ko tàgg ji ko gëmul yàlla ba mu bàyyi la kon booye boo nga bàyyi yàlla te jaamu ji kooka ndax kookaay sa yàlla jibari Firawna yee ñoom loolu lañ xamoon moo tax ba ñuy gëm Moussa tàgguñ Firawna dañ ko ne rek gëm nañu yàllaam ji muy woote atte lu la soob addina jii dong ngay atte waaye laaxira amoo fa tus moo tax képp ku ñëw ci yow ne la man nit ak addina laay wooteel addina laay atte boo amee xel da nga ko war a reetaan ndax yàgg na fi te amut ab atte te dana fulle ko yàgg fi lool doon baa doole ni yow te lu mu yaakaar ne am na ko ci la ko jële te bu ko dundewul ba dee dina ko fi bàyyi ñeneen ñu tasaare ko ñeneen jël ko kon atte addina du tiitër ndax li tax atte addina du tiitër kuy jeex nekk ci luy jeex loo fa am di luy jeex sooy boo nag fa def lu dul jeex li nga fa def nag mooy lu jëm ci yàlla ndax lu jëm ci yàlla moo dul jeex waaye nit ki loo am addina ba giijal atte addina sëpp itam na la wóor ne juddu nga ba def juróomi fukki at mbaalu ko jegeñ ñu daana atte woo kenn waaye di nga fi toog ab diir bu yàgg dootoo atte kenn ñu di la atte ku ko weddi nag na nga laaj ñi fi njëkkoon a jiite ñii génn nañu àddina ñii génn réew mi dem seen yoon ñii ngi ci réew mi waaye lu ñu yëkkati ñu ne leen du yëngu boo yëngatoo nga xam boo ne piib rek mbedd mi bu moo la fekk xam nga loolu moo lay xamal ne faluk àddina moom fule ko ci nii rek yéen la ba ca kaw dóor ci suuf mbaa yéen la dóor ci suuf rek yéen la ba ca kaw dóor ci suuf mooy sa morom ba ñëw daaneel la yéeg sa place mbaa nga dee ñu yéen la dugal la ci suuf suuli la atte katab àddina la muy atte day jeex kon doomu aadama yëpp nañ xam ne képp koo xam ne kii ñëw nga àllaaxira fekk nga weddi yàlla da nga ricc loo ko doon defee ndax yàlla dafa wax ne innahu man yaati mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fi wala yahya képp koo xam ne dikkal nga sa borom ëllëg doon ku weddi yàlla ku daan tooñ danañ la jox jahannama joo xam ne doo fa dund noppalu te doo fa dee deegu neex ndax dundu noof laay baax na dee noppalu baax na waaye dundoo dee wute moo li nga bëgg doo jëriñu te doo noppalu te nekk ci nattu loolu mooy musiba te weddi yàlla fii ci àddina koy waral alaxira la mujj nag mooy ku dee fekk sa borom fekk nga gëm te jëf-jëf ju baax nga gëm te jëf-jëf ju baax jëf ba jëf jeex nag jëf ndigalal yàllaa ci gën jëf ba jëf jeex jëf ndigalal yàllaa ci gën te ndigal yàlla yi daf koo toftale daf la ne gëm malaaka yi gëm téere yi gëm ba juróom benni gëm ya jeex mu ne seereel ne maay buur Muhammad laa yónni taxawalal julli woor weeru ko natt asaka dem màkk ci soo ko mënee maanaam islam ay étape la ko yàlla def étape yooyu mu ko def nag da nga ko koy def soo bëggee am l'islam waaye kenn mënut a egg ci njàll xob te ñëwoo ci dàtt gi dàtt ak l'islam nag moo di ponk liimaan ak ponk l'islam yal na yàlla teg ci njub yal na yàlla teg ci sellal yal na yàlla def ñuy gëm yàlla buñ ko gëmee yal na yàlla def ñuy jëf ju baax ndax ka gëm tey jëf ju baax tey sellal te yàlla tax ñooy ñay am daraja yu kawe ëllëg ñooy dugg ci jannatul addini nga xam ne jannatul addini waxuma ne ñoom dañuy naan ca dex ya waaye dex yi waa àjjana naan yëpp jannatul addini la bëgg ya nekk wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu